wa kaana abuhuma saalihan bi ñuy laaj li ñu dencal xale yi ci suufu mur bi lan la wax naa leen ko ci université amana dañu fekk muy benn àlluwa wurus boo xam ne texte bañ ci bind bàyyu xale yi dafa bàyyi testament ni bu xale yi màggee ba tollu ca mu ngi ñaan texte bi ci biir àlluwa bi nañu fexe ba maîtriser ko tabax ci seen dund buñ ci tabaxee seen dund nag ba mel nu mu leen wóor ne lu dignité laaj mu ngi ci ñoom ba noppi bu leen neexee nag jaay wurus wa dunde donc wane ne ni kon xam-xam bi ci kaw àlluwa bi texte bi la ca aju ci mbaax ak yiw moo tax ñuy jël àlluwa wurus di ko ca bind parce que loolu gën wurus moo tax am na lu nga xam ni boo ko jariñoowul ñu jox la ko te jariñoowuloo ko boo yoroon yi ci àdduna bi yëpp it sa xel du dal te mooy yee xew waaw am lu ne te kenn ñeewu la waaw te lu ma ta wattu la waaw xam nga ni ku ni nit ñi gañe naa ba noppi tey wër di xuloo la yóbbu sa fit waxuloo ko damay def benn précision ngeen baal ma puisque dafay bari ñuy exploiter mbir te di ko dugal fu mu dul war a dugg góor gi junju na ko ci waxtaanam ba ne ay enfantillage la gis nga Ablaye Wade mënul tax mukk ila yawmil qiyaamati ñu am benn grain de doute wala benn arrière pensée bu jëm ci sunu maam ba ca Touba Serigne Saliou Mbacké waaw mënul fexe ba ñu am benn grain de doute wala ñu am arrière pensée ci Serigne Moustapha Saliou mënul fexe ba ñu am ko ci sangu yi toog ni ñu lim leen léegi xamuloo ni ñoom ñii ñooy tax ku tudd murit wax leneen mu metti ñu ndax ñoom waaye ñoom itam ñun ñoo tax ku tudd tijaan wax leneen mu metti leen gis nga loolu Ablaye Wade mënu ci dara waaw bi ci desit nag c'est à lui dañu wax ñu Senghor en tant que chrétien def na fi 20 ans te problème mu murid ak tijaan posé wu Abdou Diouf def na fi 20 ans ci pouvoir te problème mu murid ak tijaan posé wul kon moom bu defee 7 ans mu bëgg a posé wu tuuma daf koy topp waaw kon nag c'est à lui en tant qu'avocat je ne dis pas en tant que président parce que wóoruma mais en tant qu'avocat mu leeral affaire bi parce que sama mbokku murid yi duñu ko leeral waaye ñu nit tiijaan ñi duñu ko leeral parce que fa ñu bokki du fii waaw kooku kenn mënu ci dara ila yawmil qiyaamati insha allah waaw ba tax na ko dara waaw bu may wax Abdoulaye Wade je parle en tant qu'homme politique bu dee njabootu murid la kooku Serigne Saliou ko mën a seede ndax li aju ci tariqa murid mooy seen responsable bi gën a kawe donc ak ñi mu am ñoo mën a seede loolu waaw ndax dañu wax ni Serigne Babacar Sy dafa amoon benn wëllëre ca Ndar wëllëre bi nag ñëw nuyu ko Serigne Babacar déggul nuyoo bi mbokk mi nag mel ni ku ko xaw a dal ci kawam ni ko maa ngi la nuyu te fayuloo ma xanaa li nga di tiijaan ma di Chadili
moo tax fayuloo ma Sëriñ Babacar ni ko wax nga lu garaaw a garaaw a garaaw xëy na yow wóor na la ni Chadili nga waaye man ba fii ma toog wóoraguma ni Tijaan la fekk yegguma ci yonent bi mu seede ko waaw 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 Chadili bi ni ko baal ma de gisewuma ko woon noonu waaw xaw ma ne woon naka affaire bi garaaw na ba yegg foofu waaw ba tax na kon loolu ñun duñ ko àtte waaye en tant que nag homme politique en 93 kenn xamul woon ne Ablaye Wade murid la en 93 Ablaye Wade amul woon mënul woon ñoo ko protéger ñoo ko jox sunu doole waaw waaw Seyyid Cheikh Ahmed Tijani bàyyi ñu tëj doomam yëpp te kenn tëjul doomu Ablaye Wade bàyyam jaralu ko ñu tëj ko Serigne Cheikh këram yëpp ñu tëj leen tëj juróom benni téeméeri Moustarchid te ba muy génn dafa siñanteeg Abdou Diouf pour mu génn moom ak waa këram bàyyi fa Moustarchid yi ñépp a ngeeg man bi ñuy génne Seyyid Cheikh Ahmed Tijani fii ci Mermoz mook Abdou Diouf ñoo ca d'accord te mën naa wax ki nekk témoin bi mais qu'est-ce qui se passe Ablaye Wade diggante bi xat na pour nit di fi fàtte loolu xat na biñ ko fiy jëñ affaire maître Sey te sunu centenaire ba keroog ba may yen moom Ablaye Wade yen ma di wëndeeloog man ndax la ma ko layyil et pourtant li may lay yëpp maa xam li xew ndax réunion yi ca Mermoz du ma tudd kenn nag ku yor sa ministère yaa yor sa ministère waaye la xew ca Mermoz yow mi témoin nga keroog ba réunion bi am yow laa fa yónni fekk ma am lu ma doon leerlu le lendemain la attentat bi am ba tax na kon nag dafa am yu nga xam ni ku yóbbu bàyyi noonu bu ñu fexee ba ma génn fi li ma yor àdduna tukki waaw moo tax bu ñuy wax ci télévision yi naan man awma dara benn compte rek laa am nañu def ndànk waaw compte yëpp ci turu ñi mu nekk xam nañu ko waaw moo tax na il faut faire attention waaw bu mu neex nag gis nga fi mu ne nii am na ku nga xam Serigne Cheikh Tijani moo ma waxoon ci ni ma Moustapha ma ne ko mu ne ma maa ngi lay waatal ci alquranul karim ma ne ko mu ne ma Jibril ak Mikail ak Israfil ak Azrail bu ñu taxawoon fii de suñu borom jàppalewu leen ma songu leen gis ngeen góor googu te toog fii rek ak yaruteem mooy sama sëriñ waaw waxin la man bu may tudd sama bopp rek ñëpp dugg waaw waaw mooy sama modèle tey tabarkal na loo xam ne kenn du ko wax ba mu jeex Haj Malick bii toog xam na ci dara Pape Cissé bii toog xam na ci dara ba tax na am na lu fi xajul daal nañu bàyyeeg sunu bokk yi ñu dund nañu doon dunde bu ko kenn yàq parce que lii amatul fen yow iraq nga nee di yàqu bayna sunnati wa chia nañu def très attention loolu la ñuy chercher lii ñu tabax nii ba yàlla def bi sutura ñoom ñuy ñëw xam ni seen kër la ñu ñëw ñun ñuy dem xam ni suñuy kër la ñuy dem nañ ñu ko bàyyil nii waaw ba tax na kon nag am na lu rafetul am na lu rafetul man maa leen ko wax waaw ba tax na kon nag war na man gudd war na man ëpp doole noonu waaw waaye